inna al-insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. mbooloo mi bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. leen di nuyu di leen sant di bëgg ci daje bi ñu daje fii ngir yàlla ak yonent bi waxtaane lislaam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. mawdu bi te sujet bi jëm ci mbirum diggante lislaam ak ndaw di lu am solo ñu toll ci jamono joj bokk na ci li ñu war a gën a faral di waxtaane ndax meloo jamono ak tolluwaayu ndaw ci lislaam ak fi mu toll ci adduna muy lu am solo ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muarrixoon yi daje nañ ci ne ci ñeent fukki atam la ñu ko yónni mu nekk yonent. am na sax jombul ñoo xam ne xëy na seen wax niiw gi tax na limaale wuñ ko ne dañ koo arrondir rek ni ñu arrondiré ne sayyidatuna Aïcha sayyidatuna Khadija sax la bi mu koy denc mi ngi amoon ñeent fukki at yonent bi am ñaar fukki at ak juróom ñu ne dañ koo arrondir rek ngir bëgg lu jàppandi ci wax waaye yonent bi booba manqué na le kee manqué na le kon jooju wax day dal di bëgg féete ci ne sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy yónni ñeent fukki at yi manqué na tuuti doonte wax jooju am na wax yu kopp doole itam mu jëm ci rek ci li ñu bëgg a waxtaane ci mbirum ndaw ak lislaam bi mu wootee itam ñi ko wuyu ñi ci ëpp mën nañu ñëpp sax ñi ci jëkk ñëpp ay xale lañu ndax xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam magee na sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ñetti at ci li mu arrixoona yi wax. kon boobu ba tey ci li arab di wax shab maanaam jeune moom la sidna Abu Bakr doonoon te xam ngeen ni magee na sayyidina Omar fukki at ak lu topp sidna Ousmane di moroom sayyidina Omar sidna Ali moom mi mag ko fuuf. ñu seet ñi nga xam ne ñu njëkk a wuyu yonent bi ñëpp ñu di ay ndaw kon l'islam mën nañ ne diine ji tàmbalee ci ay xale la ay jeunes ndax misaal mu ngi misaal ne dafa tàmbalee kàttan jëm fu sori war a daj àdduna. kon bu ñu jógee di waxtaane mbirum ndaw ak l'islam tànn nañu atte boo xam ne teg nañ ko fañ ko war a teg mu jaadu fa rafet fa. li ngeen def nag yéen ñi daje fii soote daje bi lu am solo la lu yéeme la te lu leen jara ñee la lu leen jara sant la ndax jamono bi ni mel daan waxtaan ba àgg ci ku ci nekk ndaw wëlbati sa xel ak sa xol jëme ko ci yàlla jëme ko ci lislaam am nga lu jafe. kon loolu ngeen def am na solo te am na maanaa. daañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am hadisul qudsi bu mu wax ne suñu borom dafa yéemu ci ndaw lu fab boppam ak jëmmam ak léppam jëme ko ci diine. suñu borom bëgg ci moom bay wax ak moom yawmal qiyaam ne ko yaa ngi mel ne sama yenn ci malaayika yi sama yennati malaayika gënuma leen a fonk ci yow. doomu aadama di ko yàlla sàkkee indi ko ci àddina te waru fee yàgg te yàggati gi mu fi yàggati gépp war na fee defar liggéey lu dajal defar addunaam defar alaxiraam waru la noppalu te war na teel a jóg. gannaaw dafa bëgg yéwénal mbiri addunaam te dund bi muy dund di bu gàtt bëgg ci yéwénal mbiri alaxiraam te alaxira kat lu mu fa deful du ko fa fekk. bàmmeel boo fa demee it la nga dawaloon rek nga fay fekk. lu jamono yàqu du tax nit fekk fa lu mu dawalul woon. daañu wax ne ña fa yàgg lool la ñu liggéeyoon jeex na amatuñu lu ñu ne siiw lu dul mën a dellu si waat àddina bu doon fan yu néew lañu sax ndax ñu mën a jaamu loo xam ne dana leen jëriñ bu ñu delloo. kon ku fi nekk jógagoo fi te yëg loolu war ngaa gembu takku jëm ci liggéey loolu fa mën a jàllale. te dañuy wax ne xale li léegi ñooy doon mag ëllëg ñooy yoru réew mi ñooy yoru diine ji ñooy àtte nit ñi ñoo leen di aar
ñoo leen di faj ñoo leen di jiite ñoo leen di wan yoon wi kon lu am solo loo xam ne mu di ndaw waruñu ko sàggane dañ ko war a xam te sellal ko jaarale ko fañ ko war a jaar ndax bu ëllëgee muy njëriñ ci diine ji di njëriñ ci réew mi di njëriñ ci nit ñi gannaaw loolu ndax nit nekk ci kanamam dafa bari adduna ak alaxira waru la wàcc addunaam yiwanal alaxiram ndax du ko mën waru la topp addunaam itam fàtte alaxiram bu ëllëgee mu perte ndax dañu ne amal li duniyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada booy jëfal sa adduna na nga jëf ba mel ne ku fi dul jub mukk booy jëfal sa alaxira na nga jëf ba mel ne koo xam ne dañ ne ko ëllëg nga faatu na ngay jëfale adduna ba mel ne ku fi dul jub mukk waxuñu te lépp nga jox ko adduna wan gannaaw yàlla waxuñu loolu dañu bëgg nga xam ne yàlla bi muy sàkk adduna na muy mu ràpp ndax dafee nar a bàyyi ba faw te lépp lu fi def nit ñee ko fi def kon nit ñi kenn ku ciy liggéey war loo liggéey léemal ci sa bopp rek garab boo jëmbat boo ko fekkewul it meññet ma ak bant ya ak ker ga yool baa nga lay fekk fa nga nekk te ay nit a koy jëriñoo ak i rab ak i mala sa gannaaw kon bi ngay jëmbat garab bi da nga ne woon yéene sa njëriñ ak njëriñal bépp jullit muy sarax mu bokk ci yi nga xam ne boo demee bàmmeel it yoolam dana la fari fekk moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne laysa minna man taraka dunyaahu li axiratihi ci bàyyi addunaam ndax ci bàyyi addunaam daf koy bàyyi ak ay nit rek ñu yoral ko ndax nit faaw muy lekk faaw muy naan faaw muy waddu faaw muy tëdd faaw mu amit yu mu aajowoo loolu léegi ña ko defal bu fekkoon ne dafa nekk ci jaamu yàlla dong it ñoo ñàkk ko ëpp tuyaaba kon nag góorgóorlu ba yor boppam tey jaamu yàlla moo ëpp tuyaaba laaxira te mooy safu jullit waratul kon nelaw waratul la fàtte dafa war di téere jóg di guddee nelaw te lépp ci karkar rek ngir lu ko jëriñ fii jëriñ ko ëllëg kon bu jullit di wootante ngir jëm ci yàlla ngir jëm ci fàttaliku ëllëg def na loo xam ne du ko rëccu ndax képp ku woote woo mbooloo dajale leen wala nga ànd ca ña doon woote sa tuyaaba yow ci sa bopp dara du ca jóg su la fekk si tuyaabaam da nga ko am te du dara du ca wàññi ko ci moom la mu doon jëf ci tuyaabaam kon ànd ba ànd jeex ànd ak ku lay xëcc jëme ci yàlla ak di la fàttali ëllëg mooy li am solo ndax addunay jullit jihaad rek la jihaad ak xeex ndax ay war-waram dafa bari l'islam daf koo teg ay farata ak i war-war ay farata yoo xam ne digganteem ak boppam la ko ameel ak ay farata yoo xam ne digganteem ak ay waajuram la te ay waajuram la ko ameel te ëllëg yawmal qiyaam fu mu daje ñoom lu ca manqué daañu ko fayu am ay war-war yu ko war digganteem ak ñi ko jege ak ñi mu dëkkal am warugar yu ko war digganteem ak réew mi mu nekk ak warugar yu ko war digganteem ak ñi àtt réew mi war-war yi ko war digganteem ak i mbokkam ak ndeyam ak baayam nga xam ne gannaaw bu war-war yi ko war digganteem ak boppam wéy moo ca tegu moom la sallallahu alayhi wa sallam doon junj bi mu ne laa tasbahu mawtaakum bi sayyi'aati a'maalikum fa innaha tu'radu ala awliyaa'ikum min ahli al-qubuur boo fi nekkee di jëf bàkkaar boo def sa ndey ak sa baay ca bàmmeel ya dañ leen koy wan mu ne nag kon bu leen toraxloo bu leen rusloo seen waajur yi ca bàmmeel ya ndax dañu leen di wan ñoom waajur yooyu seen jëfi doom ci àdduna te kon bokk na ci xàq yi nga leen ameel nga fexe bay def lu rafet ba lépp lu ñu leen wan mu jóge ci yow di sa jëf muy lu rafet bu ko defee duñu am perte ci ñañu nekkal ndax Ubayd ibn Umayr ci saxaaba yi nee na ahlul qubuur yataraqabuuna al axbaar fa ida ataahum al mayitu qaalu ma faala fulaanun fa yaqulu alam yaatikum aw ma qad qadima alaykum fa yaquluuna inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna fa innahu qad sulika bihi ghayra sabiilana ñi ca bàmmeel waxtu woo xamee ne yenu nañu nit indi di ko denc ci ñoom daañu ko laaj lam fa bàyyi ak ña fa jóge nañu demee ak nañu mel bu ñu leen nee ndax gisu leen ko dee na
ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ko defee daañu dellu tuddaat yàlla ndax tiit xam ne ko kat dañ ko jaarale weneen yoon bu bokkul ak ñoom li ñu leen jaarale ñoom yéen way dexe ñi kon nga xam ne daañu yëg ñoom lii xew ndax ku dee boobu buñ demee ñoom daañu la laaj seen mbokk ya ak seen ñi way xam ña fa nekkoon ba xam nañu mujjë mu di bis boo xam ne alquran nee na yawma ya'abu zalimu ala yadihi yaqul ya laytani ittakhadtu ma'a rasuli sabilan ya waylata laytani lam attakhid fulanan khalilan laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazulan mu ne na ngeen di fàttaliku te di waajal bis ba nga xam ne aji tooñ ji dana matt baaraam bi ca naan aka neexoon ma bañoon a xam jiw aka neexoon ma bañoon a ànd ak moom aka neexoon ma topp yoonu yonant bi ndax alquran dafa ne jullit ñi inna allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yuqtaluna wa yuqtalun yàlla dafa jënd ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal ak li ñu am lépp jaayee leen ko àjjana ku jaay sa bakkan nag jaay li nga am lépp waratoo caa soxla dara la nga ko jëndee muy àjjana te mu leer ne la nga jar na ko ndax ku amul àjjana safara nga am te safara dara jaru ko fi mu ko jaayee muy kër gi mu nekk war na fee farlu matal njaay moomee te matal njaay moom mooy bu yàlla soxlaa sa bopp bul soxlaati sa bopp bu yonent bi soxlaa bul soxlaati sa bopp gannaawam ñi ko fi wuutu bu sëriñ bi soxlaa bul soxlaati sa bopp loolu mooy tax njaay ma mat nga jox sa borom sa ñaq ak sa deret bu kerew gay doo ko réccu boo ko joxee sa bopp ba noppi boo yaafusee wàññi ka lañ ko joxoon ndax doole ja nga ko joxoon ak jëmm ja te sunu borom dafa sopp ak njàmbaar dafa sopp ku joxe léppam ba noppi nekk di jàmbaar ci tool bi moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne sunu borom day dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax kon jullit ñi li leen war fii ci àdduna ñu jàppante dimbalante ba kenn ku nekk mën a matal li nga jaayoon ak sa borom ba bu ëllëgee la nga jëndoon nga jox ko te doo sonn gannaaw nag yadullahi ma al jamaati loxal yàlla maanaam ndimbalal yàlla dafa ànd ak mbooloo yoon wu mel ne yoonu jënd àjjana yoon wu jëm alaxira te bëgg yoon wooyu boo ci jaaree bu ëllëgee boo àggee am fa lépp loo bëgg dimbalante bokk na ca la koy maye rawatina jamono ji nekk nga xam ne daanu ko waxtaane bu nu demee ba bëgg a waxtaane mbirum taalibe ak sëriñam ñu tàmbalee ci ne mbooloo la koy sos jëmmalay doon joo xam ne rawxaaniyaam day ëpp doole rawxaaniye ñamuy woo su dul loolu duñ ko mën a wuyu mukk te suñu àndeek moom dafa fekk rawxaaniyaam xeetoog seeni rawxaaniya dañu wax ne mbaam bu ŋaaxee mbaam rek koy tontu picc bu sabee picc rek koy tontu kon bépp borom rawxaaniye bu ñëw ci jamono woote ñen roog moom rawxaaniye rek ñoo koy tontu ñoo koy wuyu ëpp doole gëm leen ëpp doole nag moo tax mu jiitu leen mooy taxit mu mënal leen dara yoon moom leen war a la jaarale faw mu jaarale leen ca feeg wuyu nañ ko te nu seen rawxaaniye mat rek daañu ko wuyu bu ko mat daañu ko sopp bu ko mat daañu dégg ndigalam dégg bu ko mat te bu boobaa la mu leen dencal fa mu leen war a jëmee la mu leen war a jox dara du ca manqué ndax lépp lu ca war a manqué ci ñoom lay doon ndax moom ku mat lay doon bu ñoom ñëpp matalee la nga xam ne mooy seen warugar diggante ak ñoom daanu ko waxtaane tuuti ci kanam bu keroogee dana mel noo xam ne duñu ko séenu woon ndaw li gën di farataam bi mu demee ba xàmmee day jooram ak càmmooyam di xamlu dafa war a xam li mu bëgg ak li mu bañ xam li koy jëriñ ak li koy lor waxtu wuñ ko wanee yoonu la mu bëgg li def moo di itteem ak yéeneem ak njàmbaaram dafa war li njëkk di farata ci doomu aadama waxtu bu xamee ne nekk na baaleex mooy bu fi weree na xam ndax dafa am farata yoo xam ne suñu borom daf koo teg mboolem jaam ñi bu ko ñuy defee mu wàcc ñu ci def am yoo xam ne kenn ku nekk la ko teg lu ca manqué yow lañ koy laaj bu ca mbugal waree ñu mbugal la bu ko neexee mu jéggal la yooyu nag moom la jëmm ci war a xam ba noppi diggante na mu yéwénalee tawxiidam mooy mu leer ko ne yàlla kenn la te moo sàkk jaam ñi yowmal xiyaam gën a ñëw jaam bu nekk sa jëf daañu la ca àtte am na ñaari kër ñooy àjjana ak safara li ci diggante bi yépp nag ba tey dana topp loolu wane yéene itam xam ne itam yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam suñu borom a ko yónni nga xam na ngay yéwénale julli na ngay yéwénale koor na ngay génnee asaka ak na ngay joxe muur mu koor na ngay aje ji bu la aj waree yooyu mooy farata yi njëkk nga xam ne li ñuy wax cheikhu taalim sëriñu jàngale moo la koy jàngal
jëmm ji nekk farata la ci yow bu fekkee ne sa ndey ak sa baay defaluñ la ko ba nga ca tolloo da nga ko layoo ak ñoom waaye bu fekk bala ngay àgg fa nga koy layoo jéeg ñoom yow ci sa bopp farata la ci yow joo xam ne war nga koo xam jóg seeti koo xam ne kii moo la koy xamal boo ko xamee ba noppi nag mu soog a jublu ci li ci des nga xam ne mooy tax nga sowee ndax li moom day charte boo xam ne bu ñëwul dara du sotti bu xasee ba ñëw nag yaay soog a seeti li nga xam ne mooy tax ëllëg nga bokk ca buur ya yàlla fayal ca kër gënu jëm bu loolu amee nga xam ne kon xale yi bu ñu juddoo war nañoo tàmbali di leen jox yarub lislaam di leen xamal li baax di leen xamal li bon di leen xamal li yàlla bëgg di leen xamal li ñu bañ mooy tax bu ëllëgee ci biir fu ñu mën a jaare du ñu réere la nga xam ne mooy seen warugar te dara du leen mën a fëkk bu ñu demee bay waxtaane yàqu jamono gi daan sori ci loolu le war ñu jëmbat loo xam ne mooy ngëm ci seeni xol ñu xamal leen lan mooy iman xamal leen lan mooy islam xamal leen kan mooy Muhammad xamal leen li mu indi xamal leen alquran ni mu demee ba yooyu sax ci seen xol ñu wan leen nag yoon yi nga xam ne mooy yoon ihsaan mooy mottali ndax ihsaan boo defee iman def l'islam te ñëwagoo ci l'ihsaan ba tey des na ndax danaa di faral di wax ne misaal julli moo misaal mi dina gàtt ci liimaan ak l'islam ak l'ihsaan liimaan mooy fukk yooyu ma waxoon nga nangu ko ko defee yow am nga ngëm ngay jëfe nag li ñu santaane lépp li jullit ñuy def nga di ko def ànd ak pas-pas mooy l'islam waaye nag nga sellal ko sellal gi ci boppam mooy yoonu ihsaan te ihsaan itam ci la tërbiya dugg ci la sëriñ ak taalibe dugg ci biir l'ihsaan la dugg ndax fekk na liimaan ak l'islam ñu sax ba noppi bu tërbiya ñëwee sëriñ bi nga xam ne moo lay war a tërbiya fekk na moom ci boppam wàllam ak ci rek a ca def bu ñëwee jaaral la ca yoon woole dara dutu yàqu waaye bu fekkee ne ihsaan manqué na rek liimaan ak l'islam du tee nit ki sonn te du tax mu xam ëllëg fu mu jëm kon xale yi war nañoo delloo seen xel ci ragal yàlla ak gëm ko fu ñu mën a nekk te ñu jéem a xam lu l'islam te itam sëñ Sam Mbacke waxoon na ko sànq junjoon ne ko moo di xale yi nga xam ne jàng nañu ba yeewus lëf ñii tànn li ñuy liir te yi ñuy yër muy lu ñu bind ci tubaab mu xam anglais la wala français la wala leneen la muy lu ñu bind ci arab war nañ ci teey ndax yàqu jamono gi dafa metti te dem na ba ci li ñuy bind ñi di ko yër daanu ko misaal kon ragal yàlla bu ñu ko jëmbatee ci biir xoli xale yi ragal yàlla rek moo mën a indi ndax nit li ñu ko mën a wax ak lu mu mën a bëgg bu fekkee ne njub gi dañ ko koy digal te ragal yàlla nekkul ci xolam waxtu wu wéetee bu ko wóoree ne dëngte gi mën na koo def am ci njëriñ lu teew te kenn du ko gis dana ko def te loolu moo tax adduna naqaree nekk moo waral kaso yi fees moo waral police duñu noppalu moo waral tribunal bari bis yoo xam ne atte ko dana leen jafe su fekkoon ne nit ñëpp fexe nañ ba ñi gën a bari ci nit ñi ñu ragal yàlla mu leer na leen ne yàllaa ngi jàndoog seen mbuumi xol te lépp lu ñu def malaayika ngi koy bind mu dem yem bañ koo xam rek bañ yem ci xam ko rek lu ñu dem ba mu sax ci seen xol ñu di ko teewlu mu teew faw ci seen xol ba fépp foo xam ne yëkkat nañ seen loxo wala seen tànk wala seen nagu bët mu dal ci lu ñu tere seen xel fàttaliku loola le ñu tiit wattandiku loola le kon jàmm dana am te ñëpp daañu noppalu ragal yàlla bu mat mooy tax nit di am kersa ci yàlla ba tuweete itam am yu muy wattandiku te leer na ko ne kenn gisu ko ku dul yàlla te bu ko defee foofu it xëy na mbugalum adduna dana ci mucc ndax benn jaam gisu ko looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kersa benn pàq la ci ñaari pàq ngëm iman suñu borom dafa ne inna allaha yuhibbu yonente bi dafa ne inna allaha yuhibbul hayyal halima suñu borom dafa bëgg jëmm ji nga xam ne dafa kersawoo yàlla te dafa lewat yomb diggaaleel adduna ku mu sopp la gannaaw suñu borom sopp na ko melo la woo xam ne jaam bu nekk war na koy jéem a melo woo mun nag fekkee ne amuloo kersa ci yàlla jëfal lu la sopp ndax bu keroog yawmal qiyaama li ñuy njëkk a teg ci balance di atte di ko peese mooy jikko ju rafet jikko ju rafet bu wéyee ñu soog a indi jëf bu jëf ju rafet wéyee ñu soog a indi nag léegi baatu laa ilaha illallah wala tudd yàlla ak jaamu yàlla bi nga doon def loo tax sallallahu alayhi wa sallam ne texe ki ko yàlla jagleel mooy jëmm ji nga xam ne ay ayibam rek doy na ko mu fàtte ayibi nit ñi wan leen gannaaw te mu fab ci alalam ji mu liggéey ba mu leew ko def ko ci yoonu yàlla te mu jaxasoog ñi koy yee ñi koy fàttali ëllëg ñi koy xamal yoonu yàlla mu jaxasoog ñoom te muy wattandiku jotaay yi nga xam ne bu fa nekkee jotaay yi adduna rek la fay fàttali ko ak daf koy yokk ci xër ak daf koy yokk fàtte yàlla
ak di ko jëmee ci mooy mu ne texe ki ko yàlla jagleel mooy jëmm ji nga xam ne delluwaat na ci xelam mu seet boppam ba mu seetee boppam mu daal di fàttaliku damiram maanaam biir yéeneem mu sellal ko rafetal ko ba mu jub mu yéene jullit bu nekk yiw kookale moom la teexe ñeel mu ni ndax cër balay yaru xol jub te xol balay jub day sell te la koy sellal mooy cër yi bañ a mooy te cër yëpp ngir ñu bañ a mooy nañu sàmm bët bët ci boppam lépp lu mu gis xol dana ko xalaat dana ko bëgg dana ko mébét bu ko defee dana ko jéem a sàkku bu ko jéemee sabablu cër yee ñoo cay jëf bu ko defee loolu lépp takk bët takk xol takk cër yi takk bu keroog yomal xiyaamee ñoom ñëpp ku ci nekk da nga am la nga wax da nga am loo wax te mooy li nga jëfewal loolu moo tax alquran woo jullit ñi jëme ci ñu njëkk a sàmm seen bët ñu damm seenub seet qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna allaha khabirun bima yasna'un yow yonent bi waxal jullit ñi leen nañu damm seen nagi bët maanaam nañu gàttal seenu xool bu ñu gàttalee seen xool seeni cër dana mucc te bu seeni cër muccee seeni xol mucc seeni bàkkaar dana néew te ndaw sooba ci àdduna seytaane di ko xëccoo ak àdduna ñu di ko xëccoo l'islam xolam ay bëgg-bëgg ne ca fo di ko woo bëgg alal di ko woo lu ne di ko woo dafa war a am lu mu def ci xolam lu tax ñooñu ñëpp mu ëpp leen doole ba mën a nangu boppam te loolu mooy li ñuy wax tadhiya mooy sacrifice dana sacrifier ay bëgg-bëggam yëpp tax sacrifice moom la ñu fondé l'islam te ki ñu ko gën a sant mooy ndaw ndax mag néew na li ñu ko sant ndax du ko mën tey dafa fay weesu bu fa weesoo dootu fa dellu si ba tax na moom dana néew loo xam ne ay xale koy ay mag a koy def te muy li ñuy wax sacrifice bu ñu delloo ci l'islam ñi nga xam ne ñoo taxawal l'islam ñi nga xam ne ñoo lal ba ku ñëw fekk l'islam nooy nga mën cee jaar te doo ragal dara doo metti lu dara ñoom ñëpp ku ci nekk ci sacrifice lañ doon jëfe Sidina Ali radiyallahu anhu bis bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam dafay gàddaaye jógee Makka jëm Madina te booba waa Makka képp ku ñu gis nga war a gàddaaye jógee Makka jëm Madina dañu lay rey ñu doon yoot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sàkk ña ko war a rey ñu fab seeni gànnaay dagge ko ba mu ñaw war a nit ba mu nelaw ñu xam néeg ba muy dëkk ba muy tëdd ak lal ba muy nelawe ak mbubb mi nga xam ne moom lay sàngoo ñu xàmmee ko lépp sàkk ay waxambaane yu am kàttan ñu jox leen jaay yu ñaw ñu war ko rey ba du gàddaa ndax yéen nañ ne mu ngi waaj a dem Madina te bu demee Madina dana leen rëcc te kon la mu bëggoon lépp dana ko def foofa te kon ñoom daañu néew doole l'islam dana yëkkati ko Aliou moom ci boppam moo nangoo dem fanaan ca néeg yonent ba ca kaw lalam sàngoo càngaay bi la mu daan sàngoo ngir ku ko gis defe ne Muhammad la bu gaañu ko war a rey ñëwee bu ñëwee rey ko loolu ku nekk xam ne ne sacrifice mënu koo gën a màgg te Aliou booba gone la kon xale yi ñoom la sacrifice gën a war naka jaam ñi nga xam ne dañu leen a moomoon itam nga xam ne ñi leen moomoon sañ nañu leen a def lu nekk sañ lañ leen a rey sañ lañ leen a mbugal mi gën a metti ñoom ñooy ñi njëkkoon a dugg ci l'islam safara te toogloo nañu leen ci taal yi tàkk fab nañu ba yu gën a tàng yu diis jaaxaanal leen teg ko ci seen kaw dënn di leen dóor rey nañ leen lu nekk def nañ leen ko taxul ñu mës a dellu gannaaw benn yoon bu ñu demee ba ci kanam daan gis ne adee sarafal lépp sarafal de sarafal dogatu lekk dafa ci xam ne moom la murid yi def ñoom it bi nga xam ne daanu jëpp jëf ju am solo ci àdduna bu ko jiituwul bu ca amul bu mel na mu war a mel wala bu sottee na mu war a sottee buñ demee ba ci tàmbali yoonu murid daan waxtaane sacrifice yi nga xam ne murid yi njëkk yi ak seeni kilifa def nañ ko sacrifice boobu ci buntam la Imam al-Ghazali yi waxe ne kullama azuma al-matlubu wa sharuf sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasrat aqabatuhu li nit di wut na mu gën a réyee na mu gën a amee solo na mu gën a neexe na mu gën a amee njëriñ la tàmbali bay gën a jafe yoon way gën a gudd étape yi muy war a jaar di gën a bari kon te xëj àdduna ak àllaaxira ku nekk xam na ne kenn mënu koo amee ci lu yomb kenn mënu koo amee ci lu woyof doomu aadama yi nag ñaar la borom itte ju kawe yoo xam ne lum sumb àggale ko di muñkat boo xam ne dara du ko tax a geesu gannaawam di koo xam ne xam na la mu jëm
ak la mu bëgg ak la muy wuti fa mu nekk ak nan la ko fay amee di ko ñaareel mooy aji suufe ji itte ki nga xam ne du jóg mukk du dul ñu yëkkati ko waaye waxtu wuñ ko yëkkatee buñ bàyyee rek mu daanu kooku du dem te ku ko toppit doo dem mooy ki nga xam ne ëpp naa déglu te foo dem fekk ko fa du yem ci bañ a dem day gembu ànd ak seytaane képp ku jóg taxaw mu xam ne dema tax nga jóg mu la ngaa mu seytaan waaye waa ji dogu nar a dem di ko nar a àgg ca àgg waay ba fu mu toll xolam day wéet ci ñi ko wër ndax daf dul niroo ñoom itte moom la poète bi ne faridun anil xullaani fi kulli baldatin ida azuma al matlubu qalla al musaa'idu ku ñàkk xarit laa ku wéet laa réew mu ma dem du ma fa bare àndandoor li ma bëgg dafa jafe kenn ñemewula soobu yoon wi moo tax ma wéet waaye noonu rek la mën a demee lu jafe yaafus du ko sumb mukk waaye njàmbaar bu ma tee fekk nga mat borom defee kàttan bunti njub bunti texe bu mu ci fëgg dana àgg imam Malik dafa ne ruba rajulin futiha lahu fi salaati walam yuftax lahu fi siyaami wa rajulin futiha lahu fi sawmi walam yuftax lahu fi ljihaadi li anna allaha qasama al amala kama qasama al arzaq nit ki jóg itteem mat sëkk xam-xamam mat sëkk mu am ku ko gide dogoom mat sëkk mu aw yoon wi suñu borom mën na koo ubbil ci yoonu jihaar jihaar nag du fab sa jaasi di xeex rek jihaar dafa bari lépp loo sumb jihaar a nga jël suñu borom fekk ubbil na ko ci jihaar te ubbilu ko ci julli wala muy kok yàlla ubbil na ko leeri julli waaye ubbilu ko ci koor muy kok keneen di kok ubbil nañ ko ci koor waaye ubbiluñ ko ci jihaar jooju nu waxoon mu ne suñu borom dafa séddale jëf yi ni mu séddalee wërsëg yi naka noonu buñ demee ba ci al murabbil muraqi ni muy séddalee ay taalibeem fu nekk fam lay séddale lalwaay ba mooy foofu li war nit rek ci fu mu toll mooy bañ a yaafut farlu dogu nag yaakaar naa ne yomb naa wax ab murit yomb na koo digal ndax seen sëriñ ku dogu woon la amul nawle ci dogu yàlla waaye ak dogu rek moo ko may gannaaw yàlla kon buñ gisee ne nit li ma waxoon ne ba mu juddoo dafa am ay war-war yi ko war digganteem ak boppam war-war yi ko war digganteem ak ay waajuram ak i jegeñaaleem war-war yi ko war digganteem ak i dëkkaaleem li ko war ci digganteem ak boppam daana ko gën a waxtaane buñ diggee ci yoonu murid moo di jëmmam ji yàlla dénk ruux gi na fexe ba nu mu ko texee ne ëllëg cëram yi na fexe ba bu ëllëgee buy layoo ñoom du ñu ko yey na fexe ba bu ëllëgee bu taxawee ci bërëb ba du rus na fexe it ba am ngërëmal ay waajuram te bu ay waajuram deewee it na fexe ba ci jëfam du leen rusloo du leen toraxloo fan seen nawle yi ñu nekk ci seen bàmmeel kon jëmm ji war na fépp fu ko suñu borom tere buñ ko fa fekk mukk fépp fu mu ko digal na mu dem fa na fay nekk faaw kon war na séddale ay waxtoom mu organiser ko ndax dee dafa jege te dund gàtt te li mu war a def lépp bari kon war na seetaat boppam mu organiser ak dundam bisam bu nekk di xisaab boppam di seet li mu jëf ci lu baax di seet li mu jëf li mu rëccee ci lu bon di ko rëccu di ko tuub fas yéene bañ caa delloo si mukk te di seet képp ku ko tane loo ko digal ci lu baax ku nekk ci lu baax mu ànd ak yow ku koy fàttali lu baax muy jaxasoo yow di dégg li nga koy wax te fa mu yaakaare ak texe mu di fa faral a dem te boole ak tekku ak dogu mu fas yéene jëflante jëmm yëpp jaam yëpp jëflante bu rafet sellal ba kanam ci noone fab fexe ba loram
mu bépp jullit fexe ba ku mën a jëriñ la bañ a lor nit ñi ci jëfam ak ci waxam te muy nekk nit koo xam ne kii bu toroxlu la te watandiku rëy waxtu wu ko seytaane booleeg mbokkam mu bañ koo mere lu ëpp ñetti fan mi nga xam ne noonu la ko yoon diglee mu fexe ba bari njëriñ ci jaami yàlla yi te mu fexe ba béréb bu nekk lu mu laaj mu jox ko nay ku rafet jikko nay ku rëy ci xar kanamam ba jëriñ jullit ñëpp ñeme ko mu mën a jëflanteeg ñëpp te bu muy koo xam ne kii fu mu dëel war la nay jëflanteeg jaam ñi li nga xam ne moom la bëggoon ñu jëflanteeg moom képp ku ko féetee wàllu ndaw mu yërëm la ku ko féetee wàllu mag mu wet la ku ko mat bàyyi mu def la bàyyi kuy moromam mu def la ne boppam te mu ñoŋal ab deram ñoŋal deru mbokkam bu ko dëddee wanee gannaaw dëdd mu bañ caa teg ci deram lu ñaaw te mu yéene te rafet njort ci bépp jullit bu mu doon muy fàttaliku yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi bis ba nga xamee ne nit dana seen mbokkam daw seen ndeyam daw seen baayam daw seen soxnaam daw te muy fàttaliku ne cër yi ñu ko dénk dañ ko koy laaj ëllëg muy góor muy jigéen daan ku ci nekk kon war ngaa farlu ci yar sa bopp ndax jigéen ci boppam war naa yar boppam dolli ca war yar ba kaw ay waajuram yar ndax jigéen ju baax jigéen ju yiw mooy yar doomam mooy tokki doomam moo koy jaarale yoonu texe mooy def ci moom ak njub mooy def ci moom ak dëng kon war na ci ñaari waajur war na ci seen doom ñu yar ko tuddee ko tur wu rafet bu ma tee denc ñu dencal ko fexe ba di ko dundale lu dagan fexe ba miinale ko ñoo xam ne ànd ak ñoom daf koy jëriñ te wattal ko ñëpp ñoo xam ne ànd ak ñoom daf koy lor wala daf koy réeral bu ko defee ñu gis ne nag jullit ñi ñëpp benn jëmm lañu dañoo mel ne benn jëmm cër bu ci metti yaram yëpp ay tawat ñu gis ne mboolem yoon yi ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk réew mi ñoo bokk liñ bëgg muy yàlla ak yonent bi ñu war a dendale seeni xol def seen bopp benn xamante miinante jëriñante te fexe ba kenn ku nekk maanaam dégg sa moroom maanaam comprendre ko te ñuy dimbalante ci topp yàlla ndax jullit ak jullit ñu ngi demee ne moo lii ñu tegalee ba mu nekk miir nu fonk suñu diine ji fonk suñu réew mi nu def suñu bopp benn nu fexe ba delloo si orma ji nga xam ne noonu lañu xamee noonu lañ ñu xamee woon bi nga xamee ne suñu mag ñu baax ñi nekk nañ fi ñi nga xam ne noonu la ñu ñëpp wege woon kon daanu mën a yéwénal suñu diine yéwénal suñu àdduna yéwénal mujtama bi nu delloo suñu xel ci yàqu-yàqu jamono bi nga xam ne tollu nañ ci bu ko defee nu fexee seet nan ci mën a mucce mooy nu seet jàngoro ji seet fa muy jógee dal di seet itam xale yi ba xam seen aqliya maanaam seen esprit xool la leen di yàqal nu fexe ba dox seen digg ak moom loolu dana tax sunu diine rafet sunu adduna it daal di rafet bu ko defee ñu delloo xale yi li nga xam ne yàlla def na ñu am xel am tawfiq dellu si boole seen bopp ci lislaam dugg ci école Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne daf fee nekk war a jagal diine ji jagal adduna ji fab xale yi yee leen yar leen tërbiye leen melal leen na nga xam ne mooy tax ab jaam texe ëllëg mu jox leen lépp lii seen xaq ci xam-xam bi ko yàlla jox ak melal bi ko yàlla melal li mu bind mu sedd ci bu baax gone yi nga xam ne ñooy jóg te di yore réew mi ëllëg te di yore diine ji it ëllëg
mu ne yaa ayyuha sibyaan wala tastaxilu an ilhuda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalis ashaqawa wa lazimu man la yazalu abidan li rabbihi ila hudahu qaida mu ne yéen ndaw ñi bu leen ittewoo dara lu dul jub na ngeen ittewoo sàkku xam-xam na ngeen ittewoo wattu maanaam alquran ak di ko jàng te ngeen wattandiku jataay yi texee di yi xam ngeen jataay yi texee di yi mooy jataay yi poy jataay yi wure yi jataay yi nga xam ne du fàttali kenn yàlla te day fàttaloo nit yàlla muy wéyal ak dund rek ba jeex ngeen di ca bañ a faral di nekk te ngeen taxoo ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy tekkale yoonu yàlla tey jaamu yàlla te di wom mat jëme ci jub mu ne képp koo xam ne jóg na ci sa waxtu ndaw jublu yoonu jub woowule booy mag da nga noppalu ndax dana fekk say cër tàmm diine tàmm jaamu yàlla sab xol sell ay dugg ca kon ay dootu ca mën a dugg bu keroogee da nga noppalu te da nga mucc mu ni ka nga xam ne nag loolu rëcc na ko ba mu dem bay mag delloo si xelam na dabaatal la ko rawoon mooy ba man tadaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata képp koo xam ne dabaatal na li ko faatoon te mu nekkoon ko ci ay neen mu jéem a dundal waxtu yi ci tuub bu sell ak walbati bu jëm ci yàlla kooka dana texe te suñu borom dana nangu ak tuubam mu ne na ngeen fexe ba parasitoo ci juróom yi balaa juróom yi ñëw ni nga xam ne noonu la ko yonent bi déglee mooy foog mu xamsan qubaylal xamsi kama bihi amara xayru jinsi na ngeen farlu ci seen waxtu ndaw bala ngeen di màggat na ngeen farlu ci jaamu yàlla ci seen waxtu wér bala ngeen di tawat na ngeen farlu ci jaamu yàlla ci seen waxtu dund bala ngeen a dee na ngeen farlu ci seen waxtu féex bala leen a soxla yee wër ba dootu leen ko tal na ngeen farlu it ci waxtu ngeen amee balay ñàkk ñëw dootu leen mën a jaamu yàlla mu ne utlub wala tabjar min matlabin fa afatu talibi an yabjara ama tara al xabla bi takrarihi fi saxrati samaai qad asara mu ni sàkku njub bul ne jafe na foo toll na nga ci nekk mu ne bul yokkat mukk mu ne ndax li nga xam ne mooy gàkkub aji wut lu baax mooy yokkat mu ne ndax gisuloo buum gi nga xam ne goj la dañ koy yoor ci teen bi di xëcc buum gi ni mu nooyee waaye ni muy dal di rëddee ba dog bant bi nga xam ne ci lay radiku ndax saxoo gi mu ci saxoo waxtu wu nekk mu ne yow itam waxtu woo xamee ne sa xol bi yaa ngi ci saxal jéem a jub ba faaw yow it da ngay dal di jub rek murid yu njëkk yi sëriñ bi li tax mu daan def ay daara di ber nit ñi ngir dox seen digganteeg yàqu-yàqu yu jamono yooyu nga xam ne naka jekk dafa daan am bu leen daan ber day daal di sakk mu foofu mu daal di créer milieu boo xam ne milieu bu njub rek lay doon ña nga xam ne dañoo seet ba gis ne la leen tax a mucc ëllëg mooy topp ngërëmal yàlla te safara metti na te àjjana jafe naa am te li nga xam ne moom la lislaam laaj yépp li mucc laaj lépp jafe na tax ñu seet ne mënuñu koo amal seen bopp ñu seeti koo xam ne ki mën na leen a jaarale ci yoonu mucc muy sëriñ bi ñu ñëw jaxasoog moom wër ko ñooñu ñooy taalibe yi taalibe yooyu le mu daan xër ci fexe ba teq leen nag ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom ay jublu bu ko defee di leen di defar di leen defar di leen defar ndax waxtu woo xamee ne kii defar moom doo nga fi nekk ak ña muy defar te kenn kuy yàq nekku fa mu dox seen digganteeg adduna bi nga xam ne moo leen di yàq dox seen digganteeg way jubadi ñi dox seen digganteeg mébét yi defaru gi ñuy defaru bu ñu defaroo ba mat kenn ku ci nekk mu daal lay yebal feneen yow ci sa bopp nga nekk fa ab defarekat boo xam ne da ngay ber ña ngay defar keneen du jaxasoog ñoom liggéey boobu mu faboon bu fekkee ne dafa wéy day mujj waa réew mépp nekk di ñu defaru ñu jub ñoo xam ne dañuy dal di wéy yàqu ndax balay defar kenn bala koy bàyyi ba ber ko day fekk wóor ko ne kii fu ne ci adduna mën na faa dem te ñu ne mën naa jaxasoog ñoom te dootu yàqu mukk bu boobaa la koy soog a ber te bu kooka day fekk moom it mu dal di mën a defare bu dalee di moom it dal di dem fa mu ko ber ñeneen wër ko moom it mu dal leen di defar ñooñu itam ku fa jógee dal di demati yooyu di koo xam ne da ngaa jiite mbooloo di leen defar bu yàggee way defar dañuy dal di gën a bari ba daj réew mi bu ko defee dañuy ëpp doole ñi defaruwul kon dañuy dal di créer milieu boo xam ne milieu defaru la réew mépp dañuy dal di kon baax loolu mooy li nga xam ne mooy yoon wi mu tàmbali te yoon woowule nii ngeen def dajaloo
di delloo siwaat na nga xam ne noonu la daan yare ak la mu daan digle ak na mu daan jëfe moom ci boppam di ko fàttali taalibe yi di ci dellu mooy li nga xam ne mooy dundal yoon woowu moo ciy dellu mooy tax taalibe yi gën a sax ci ndigal xam lan la digal di jëriñ xam itam mucc gi nga xam ne moom la leen di mën a indil ak ñàkk a topp ndigal itam fa mu leen di jëmee ni mu bone sëñ bi kon daal di bind lu bari bindal ko ndaw ñi diggante tasawudu saxaar boobu ñu waxoon tasawudu subaan di ko sëñ Samba Mbacke waxe daal di bind itam saadatu tullaab jawharu nafis daal di bind yaa saahi su ni def saxaarin ku laax yaa ni nga xam ne daf caa ñaaxe wan ndaw li ak mag mi ñëpp kenn ku ci nekk ni nga war a dunde ci àdduna ak yi nga war a watandiku ak ni nga war a melawoo mu xam le ne kon da ngaa war a tàmmal sa cër yëpp lu baax te lamiñ wi da nga ko war a tàmmal wax yiw mu ne wa awidi lisaana qawlal xayri tafut bihi wa tuxfa kulla bayri boo tàmmalee sa lamiñ wi wax yiw da nga texe te suñu borom dana la fegal mépp musiba te di ànd ak way yiw ñi mu ne lépp loo xam ne di jaay nga loola sa ndaw boo màggee it loolaa la moom ndax laaj nga ca te boo fa jógee itam la mu la tàmmaloon loola ca ngay wéy te da ngay daal di nekk koo xam ne da nga jaar ca yoon wu wañu tànnul wa rek mu ni lii yët ci mooy boo xam ne gii dafay wowal xol te foofu ci la bokk mu ni xaasa muridun lam yanal la min nii bi ma bihi yahutu xayra man ni murid bi nga xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk murid bu texee ngoog boo xam ne dana am léegi ngën ji xéewal suñu borom dana ko xéewale mu ne faasa muridun laasa bi di maa yafuuq maa zannahu billahi jaariya rafiq murid bépp boo xam ne yàlla def na nga wéeru ci man da nga texe ci la nga xam ne sa jort nga ko ci yàlla te muy njort lu rafet suñu borom dana la ko jox ndax yàlla mi nga xam ne mooy sama aji dëkkaale di sama aji àndaale mu ne bépp murid boo xam ne wéeru nga ci man suñu borom dana la def ak texe te suñu borom dana la sori li itam lépp luy ay ak lépp luy lor mu ni képp koo xam ne aju nga ci man da nga amul mucc ci lépp luy nëx nëxi àdduna te alaxira itam da nga fa mucc ci lépp lu aay mu ni képp koo xam ne nag wan nga ma gannaaw fekk nga joxoon ma la ko ba noppi waylu ñeel na la maanaam suñu borom toskare teg na la ko ndax wan gi ma wan gannaaw dafa fekk ne ni nga xamee ne wax na ko ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa amee ñaari leer goo xam ne day xëcc ku ñu yërëm ak leer goog day bëmax koo xam ne ci yàlla yërëmu la képp koo xam ne góorgóorlu nga ba ñëw ci moom te nekkuloo koo xam ne ci aji texe nga leer googale nga xam ne day bëmax képp ku waru la texee dana la bëmax nga dellu moo tax mu ne waylun li man anni tawalla mudbira ba'dal iradati wa anni sabara mu xam le nag bépp murid boo xam ne da ngaa dugg ci yoonu murid bëgg a tërbiyewu mu di la xamal lan mooy charte ya mu ni xadul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi aada su marjuuhu ila almu'taadi qabla wusuli boo xam ne jël nag aada yi boo xam ne yàlla doo nga la jaxasool léppam yàlla la aada jooju nga war a jël bu fekkee nag wacc nga ko dellu ca aada ja nga xam ne moom la nit ñi baaxoo mooy aada ja nga aada woowoon da ngaa mel ne ku duggoon ci l'islam dellu murtat nag génn ci biir l'islam mu ne ndax isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada ndax murid dëgg-dëgg du nam lenn lu dul ngërëmal yàlla dong lay wut ak fépp fu mu mën a jublu mu ni wasful muridi tarkuhul irada li wa ci man yafalu ma arada mu ni melaw murid mooy bu mu am lenn lu mu bëgg bu mu am lenn lu muy bañ amul lenn lu mu namm dafay bàyyi loolu lépp ngir jëmmi yàlla bëgg-bëggam ak jubloom lépp di bëgg-bëggu sëriñ bi ak di jublu sëriñ bi moom ci boppam mu bañ a am bëgg-bëggam bañ a am jubloom mu ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xaywa awlaahu képp koo xam ne wutuloo dara lu dul yàlla te mooy kooku nga xam ne wacc na ay bëgg-bëggam wacc ay namm-nammam fekk ki nga xam ne yàlla dong mooy bëgg-bëggam te xam na yàlla te àgg na ci yàlla mu def ay bëgg-bëggam muy ay bëgg-bëggam kooku faw mu àgg ci yàlla te suñu borom dana ko jox la mu bëgg ay yoon mu ne képp koo xam ne aju nga ci fu àgg ci yàlla da nga àgg waaye képp koo xam ne da ngaa aju ci fu àggul ci yàlla dañ lay dog doo àgg mu ne nag képp koo xam ne yar woo maanaam am wutuloo ay teggiini tarbiya benn jamono ci kanamu benn sëriñ nee na da nga dajee coono ëllëg ndax képp koo xam ne amuloo sëriñ bu lay jubal seytaan rek mooy sa sëriñ foo mën a jublu mu ne nag ndax sëriñ bi du wuuteeg yonent bi mukk mu ni kon képp koo xam ne
cheikh bi nga xam ne cheikhul murabbi la képp koo xam ne am nga ngërëmam da nga jëriñu adduna ak alaxira mu ne kon fépp koo xamee ne sëriñ bi digal na la ko na nga topp ndigalam na nga àgg ci yàlla lépp lu mu la tere bul jéng jëm ca loolu mukk te bul sàggan mukk mu ne nag melo murid bi nga xam ne ak murid dëggu na ci moom dëgg-dëgg buñ ko bëggee gàttal mu ne ñeent rokk la ñeent ñooñu nee na way na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba bind na ko ci way mu ne asiq fi mahabbati cheikh abad moom tisaalu amri xaysu warat wa tarku li aftirad mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu l ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifat min al muridina fa yudriku siqat mu ne melaw murid sadiq buñ ko dee gàttal ñeent ñi dong la nee na ne dëggu ci sopp sëriñ bi te nay topp ndigalam ak fu mu ko mën a déggee te na bàyyi sëriñ bi wax wala mu jëf mu am ca lu muy seet donte ci biir xolam la woon itam am ca lu muy déng-déng mu ne loolu nettali nañ ko mu ne it bu mu am lenn lu bëgg-bëgg boppam benn bëgg-bëgg boppam sarabul ixtiyaar yi mooy bu mu am coobareel boppam loo xam ne lu muy tànn ak lu muy bëgg wala lu muy bañ mu ne loolu daf koy def boole koog rafetu njortam rek ci sëriñ bi mu ne képp koo xam ne melo yi ñu wax dajale nga ko ci murid yi nee na da nga àgg ca gaañu mag ña fa ñu àgg da nga fa àgg mu ni nag kiiraay li nga xam ne mooy yiir taalibe bi ba du àgg ci sëriñ bi maanaam ba du àgg ci yàlla maanaam ba du àgg ci texe nee na juróom-benn ca tànn la yoo xam ne moom it bind na ko nee na te kiiraay yooyu le képp ku bëgg a àgg ci yàlla war nga leen a muri mu ne kasratul akli barik lekk kasratu siraabi ak barik naan su ma mulaqaatul baraaya bi istihab fonk jaxasoo nit ñi di waxtaan rek mu ne bari wax ak bari nelaw ak sàggane tudd yàlla mu ne yooyu képp ku koy def ay kiiraay la yoo xam ne dana dox sa digg ak yàlla ba yoonu murid bi nga nekk doo ci am la nga bëgg boo sàgganul mu ne fa saadiqul muridi man yanqalibu bi hukmi waqtihi wala yartaqibu murid bi nga xam ne murid saadiq la dëgg-dëgg nee na mooy ki nga xam ne amul mébéti ëllëg jamono ju mu toll rek doomi jamono jooja la maanaam li fa war rek moom lay jëf seet ëllëg yoonam néewu ca ndax xamul dana ko fekkam déet te amul bëgg-bëgg amul bañ-bañ waaye du seet ci kanamam jamono ji ñëw mukk muy xalaat lan la cay war a def wala bu ñëwee lu muy war a am ak lu muy war a ñàkk nee na loola yoonam waru caa nekk ndax loolu day tax dootu ji ni mu war a yiwee ñu gis ne sëriñ bi ci boppam waxtu wi nga xamee ne jóge na ci jàngale bi mu daan def xam nañ ne at mi Maam Mor Anta Sali nelawee te fekk daf daan jàngale moo yoroon daara ja bi mu nelawee toogaat na at yoo xam ne mi ngi ci liggéey boobu ko Maam Mor Anta Sali bàyyee woon fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saafonte naag moom janloog moom jaaxaran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi dërsi sa taalibe yi na nga leen yar ci alhimma ci ahlu tasawuf niñ koy fekkee mooy sekkareb xolu nit ki àgg ci yàlla mu samp ko ci xolu ki mu bëgg a jëriñ ba fab cëriya not ko ci li koy tax a àgg ci yàlla not ko ci li koy tax a am ngërëmal yàlla ak li koy tax a àgg ëllëg loolu mooy alhimmat yonent bi ne ko na nga yar say àndandoo maanaam say taalibe ci himma jooju te bu leen yaree njàngale ba mu ko defee te bul xëy benn bis rek daal di bàyyi jàngale mi waaye mu ngi tàmbalee di liyaar ñi nga xam ne ñoon lay jàngal di leen xamal ne am na leneen loo xam ne moo gën a gaaw a àggale nit ci yàlla moo gën a gaaw a jox nit ay may te moo gën a gaaw ci musal nit ci mbugal ci njàng mi léeg-léeg buy topp ay loolu mu yàgg mu ne lii de am na solo lool waaye am na lu ko gën a màgg buñ ko masaan laaj li ko gën a màgg loolu lan la mu ne xanaa fexe ba bu malaayika yi déeyante ci almalawul ala ngay dégg la ñuy wax fexe ba bu xalima suñu borom ngay bind ca lawhul mahfuz ngay dégg ci jëmay ci loolu moo ëpp doole jàng alquran ba wattu ko li muy baax ak li muy am solo loolu fekk na booba ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon nga xam ne suñu borom daf ko njëkk ne anzir ashirataka laqrabina na nga waar ñi bokk ak yow geño te ñu gën laa jege nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu woote bi mu daan woote daf ko daan def ci yelu waaye yëkkateegul baatam ci penc ma Sëriñ Tuubaa it noonu la commencé woon di woote ndànk-ndànk ba keroog bis bañ ko ne fas da bi maa tuumaru ni nga xam ne noonu lañu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran fas da bi maa tuumaru wa arid anil mushrikiina nga xam ne sant nañ ko nag mu yëkkati baatam jahran woote bañ caa seet dara
woo jaam ñëpp jëme ci yàlla wan na leen moom la yàlla yónni moom it keroog bis ba nga xamee ne woo na taalibe yi mu daan jàngal yëpp xamal leen ne leen képp koo xam ne da ngaa àndoon ak man ngir xam-xam ma di la jàngal na nga seet nooy def bu la ñibbi gën a lee bu la wuti feneen fooy jàng gën a lee wala leneen koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg te yoon wi ma bëgg a jaar yoon wi ma jaar man nga bëgg a jaar nga toog ànd ak man ba mu ko defee dal di delluwaat te néegam toog taalibe yi dal di yëngu lool ñii di digle toog di ko digal seeni xarit ñii naan dañuy dem ñii wax seen morom naan nañu dem coow li bari ñi dem ak a dikk mu ne parce que amul ci ñoom soxla ba mbir ma dal am kuréel bi gën a néew toog fas yéene ànd ak moom ci li mu nekk ci diggante boobu nag la xamle ci bayit yi mu way ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baqin adaa arsahu bi lawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa sana an bidai tabshiruhu xadimuhu bi fasdai amarahu salla alayhi llahu fi al ali wa sahbi wa man walahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbal minhu nusxa fi min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya mu ne bokk na ci kéemtaani doomi abdullahi bi te mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom tasaare xéewalam ci sàkk ay wali yoo xam ne dañooy leeral suuf si nga xam ne duñ fi jóg ba yawmal qiyaam képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ñooñu leeral nga sunnaam moom Cheikh Ahmadou Bamba muy kenn koo xam ne fu ràññi ko la bokk ci ñooñu le nga xam ne suñu borom daf koo tànn muy liggéeyal yonante bi mu di jagleem suñu borom waxanteeg moom ni mu waxantee woon ak yonante bi ci alquran ne ko fasda bi maa toomaru mooy tabshiruhu xadimahu bi fasda'i amarahu sallallahu alayhi wa sahbihi wa man walahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbal minhu nafsa min ahli zaman kon mu daal di xam le ne tey jii la yëkkati nag ab wooteem ndax day jëmm joo xam ne dafay buntub yërmande yàlla suñu borom sàkk ko ngir na ma xettali ay nit wàcce ko ci kaw suuf te sañu la nëbb boppam mu war a jëri boppam ba ñëpp yëg ko ndax lu baax jafe na te bu nëbbee boppam te yàlla sant ko mu feeñal boppam bu keroogee dana layoog ñi mu waroon a xettali te xettali ko wuñu ndax moo nëbboon boppam muy nag bi nga xamee ne donn gi mu donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mat na ndax yàllaa ko matal suñu borom dolli ko ak guddug ñay ak kattan ci xeeti xam-xam ak ci xeeti xikam ak ci xeeti leer ak ci xeeti secret yi nekk digganteem ak boromam may ko kattan bu tax mu mën a yen abaul wilayati al kubra suñu borom digal ko ne ko fas da mu dal di nag tàmbalee woo jullit ñi woo mbindeef yépp ne leen ngeen ñëw wéeru ci man ndax ngeen mucc te bu ngeen wéeroo ci man lu ma leen digal ngeen def ko lu ma leen tere ngeen bàyyi ko loolu la wax ci bayit yi mu ne nadaa man yafalu ma yasha al ulum wa yumnaha li bi kawnihi alim suñu borom nocc na lii xeeti xam-xam lépp ba mu sopp ko ak lii barkeb xam-xam mu jox ma ko man Cheikh Ahmadou Bamba mu ne xafiztu ma sina an dafatri fala takun an xidmati bi fatri suñu borom def na ma wattu xam-xam boo xam ne màgg na tedd na foor na ba kenn du ko bind ci kayit kon boo may liggéeyal bul nopp lu mukk bul tàyyi mu ne aqaaniyal muqti bi jaahil Mustafa sallallahu alayhi bi salaamin istafa barakat al qur'ani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi moom aji joxe ji te mooy yàlla ci daraja yi ku ñu tànn ki jox na ma barke al qur'an jox na ma barke xam-xam yépp wommat na luy xeetu barke jëme ko ci samam njàngale kon mbokk jullit yi ñoo ngi jéggulu ahbab boobu nu dagg bi suñu saam doon waxtaan ba ci biir suñu Murtada Mbàkke radiyallahu taala anhu moo doon ñëw la tax ñooñu yëkkati ahbab bi jàng nañ ko ba mu jeex waaye noo ko dagg noonu ngir bëgg andiwaat waxi sëriñ Samba yi radiyallahu taala anhu ndax fi mu toll am na solo lool kon bismillah nit bàyyi leen ak sëriñ Samba yi mu àggale waxtaan wi bismillah maara laa ilaha illa allah nee na mbóoti laa ilaha illa allah suñ borom rocci na ko sol ko ci samay taalif mu ne na taali wa laysa minni yanzau wa innani minhu ximanu mafzau dalika fadlullahi yutihi alladi yashaau wa qaala li yaqul dillusi nee na suñ borom rocci na ko jox ma te dootu ko nangooti mukk nee na ne man ci coobareel suñ borom
ci barkeb loolu ma defal aar waay laa boo xam ne ku ma aar nga mucc te buur waay laa boo xam ne ku buur jëm ci man da nga mucc te la nga bëggoon da nga ko am nee na dalika fadlullahi nee na loolu ngëneelal yàlla lu ma defal la yuutihi alladi yasaahu nee na suñu borom ku ko soob la koy jox te maa ko soob mu jox ma ko wa qaala li yaqul ji lusi nee na suñu borom ci boppam moo ne ma xul bii lusi neel ñëw leen jébbalu ci man nee na suñu borom ko wax wa qaala li yaqul bi lusi moo ko waxal boppam mu ne wa mabdaun fa man araada al xayra fi tilka daarayni falyalus bi képp ku bëgg yiw ku bëgg mucc ku bëgg texe ci àdduna ak alaxira na wéeru ci man mu ne faada muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxda bil ilah lépp murid boo xam ne yàlla womat na ko ba mu aju ci man texe na te suñu borom dana ko jox cër bu mag faada muridun lam yamal minni bi ma bihi yaxuusu xayra man li texe na bépp murid boo xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk dana texe ci li nga xam ne mooy ngën ji may mu ni faada muridun laazal bi bi ma yafuuq ma zannahu billahi jaariya rafiq texe na bépp murid boo xam ne wéeru na ci man dana texe ci maam dana am ci lépp loo xam ne suñ borom mii sama aji dëkkaale jortu na ko te muy njort rafet lu mu jortu ci suñ borom lépp lu mu ci jort dana suñ borom dana ko defal mu nekk li nga xam ne mooy sabab dem gi mu demoon ci géej gi maanaam fàddu gi mu fàddu woon dem fu sori mu ne sama borom dafa namoon ca azal maanaam ca qadim ma nekk di jëmm joo xam ne damay xettali jaam ñi damay nekk shafi'an li jami talamisati moo leen sama ay taalibe mu ne loolu moo tax mu xar xolub nasaraan yi def ci wóoloo di ku ma def ci ragal ma mu ne loolu ci barkab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bañ ma jeng jëm ci nasaraan yi ndax képp ku jeng jëm ci nasaraan yi boo nasaraan moo da nga dem safara te suñu borom nammul ma dem safara mu dox sama diggante ñoom doxale ak mbañeel suñu diggante loolu moo waraloon yàlla xiir leen ci jëlee ma fi ma nekk randal ma ci beneen béréb loolu mu ne moo doon sababu fàddu gi mu fàddu woon dem gannaaw gi nag ci diggante boobu la bindoon benn lettre boo xam ne ak laa biire la ci jublu jëmale ko ci mboolem murid yépp mu wax ca lettre ba ne salaamun tayyibun ya'simu al-jamia min al-muridina wal muridat wa yudxilu al-jamia fi salamati wal afiya fi dunya wal axirati bi jaayi sayyidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nuyoo bii di nuyoo bu teey boo xam ne dana musal mbooloo mépp muy murid yi jigéen wala yu góor dana leen musal ci lépp luy ayib ak luy mbugal te dana tàbbal ñëpp ci mucc dana leen tàbbal ci jàmm adduna ak alaxira ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne gannaaw loolu fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi al aqaidi wa tawxidi wa ahkami taharati wa salati wa siyami wa gayriha maa ngi digal képp koo xam ne aju nga ci man ngir jëmmi yàlla nga xam lu li nga xam ne mooy pas-pas yi fonk yi tawxid yi ñu doomu aadama buy jullit war a gëm ak nga xam lu tawxid xam lu attey laab attey julli attey koor ak lépp loo xam ne farata la ci biir lislaam ñuy sant ko jullit te mu war bépp mu kàllaf mu ne man nag danaa fas yéene bindal leen ay téere ay taalif yoo xam ne loolu lépp dana ne ca biir bu ngeen ko jàngee loolu lépp da ngeen ko xam ma di ko defit ngir jëmme yàlla mu bind beneen lettre boo xam ne ci lenn ci benn murid yi la ko bind muy tont loo xam ne lettre bu mu ko bindoon la di ko ca bégal mu di ko bégal ca tont la ñu ñaan barkeb tont loolu ak lim ci wax royaatal ba dem ci mboolem murid yépp mu wax ci ne
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته إنه قد جاءني كتابك أيها المريد الصادق فليتر بأكسنا جمان يوم مريد بنا خمنا مريد الصادق مريد بدقنا وتيقن أنك من اللامنين عند رؤيتك كل ما تخاف منه نغا وولو ku yàlla muccloo ku yàlla wóoruloo nga waxtu woo xamee ne gis nga dara loo ragal na nga wóor ne ku ci mucc nga wa inda xuruji ruuxika waxtu wu sa ruu di génn sa yaram na la wóor ne ku mucc nga ku wóolu nga wa fi qabrika sa bàmmeel na la wóor ne ku mucc nga wa bi anna al malakayni saailayni yaarifaani cheikhaka wa yastaxniyaani bi maarifatihima cheikhaka an tawajjuh bi suwaari na la wóor ne ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel xam nañu sa sëriñ te xam gi ñu xam ci sëriñ daañu ko doyloo ba duñu la laaj dara loolu lettre la bu mu bindoon mu di itam koo xam ne bi mu jógee waxtu ndawam la ba tey ñu dellu ci sujet bi te xam ngeen ne bi mu ganee àdduna ama sharaa dafa nekk ci kanamu ay waajuram ba bi muy mata dal jàng bi matee dal jàng ñu jox ko nijaayam Muhammad Bousso moom mu amee woon ko jàngal ko tuuti jox ko moom it nijaayam maanaam nijaay ji jox ko nijaayam moom it maanaam maam la ci moom ndax moom maam ma bokk ndey ak baay di tafsir Mbàkke Numbe kooku di ko jàngal ba mu miin alquran ak ci la tajidanna ashadda an-naasi adaawatan kooku daal di gaañu bi mu gaañoo diggante boobu mu dellu si ci waajuram jamono yi yëpp ñu ngi Saalum xam ngeen ne Maba Jaxu tafsir Maba dafa fangoon waa réew mépp sëriñ sëg ñëpp ci bi muy jaar ñu ànd ak moom te Saalum la génne àdduna jamono yooyu ñu nga fa bi mu jógee bi tafsir Mbàkke Numbe nelawee mu dem ci waajuram Maam Mor Anta Sali di fa jàng fekk na borom way wattu alquran ñu rafet alquran nga fa ñoo ñëpp ku ci nekk dem na ci yow nga defal ko tasxeex di ko toppal maanaam diggante sëñ Ibra Binta ak yeneen sëriñ yoo xam ne ña nga woon foofa te ñu wattu woon alquran ba mu wattu alquran bi mu wattu alquran mu daal di tàmbalee jàng xam-xam dem ci sëriñ Cheikh Sambati Couleur Sambati Couleur bàyyi tax la ci moom ndax doomi tàntey bàyyam la dina jàng xam-xam bi mu doon jàng di ko jàng ci moom fekk na nag jamono yooyu bi mu ne ma ba nelawee sëriñ si yëpp dellu si nañu ñi dellu Njàmbur ñi dellu Kajoor Maam Mor Anta Sali dellu na Kajoor booba la Lat Joor nekk Kër Amadu Yàlla Maam Mor Anta Sali nekk Mbàkke Kajoor di nga sëriñ Tuubaa mu continuer di jàng foofa di jàng ba yeewu lool mu dellu siwaat nag ci waajuram ci Mbàkke Kajoor nekk fa nag di jàng jàng na fa ci baayam lu bare bare bari jàng itam ci ma jaxate kala daana ko xaali ma jaxate kala daana ko leeralal tax ku xamoon arabiya la daana jàng itam ci sax Muhammadu Yadaali moomu nekkoon njaañ diggante balaaxa ilmul balaaxa ak mantiq dana ko fa jàng bi nga xamee ne daal jàng na ba nga xam ne tubaarkàlla njàngam daal doy na waar muy jàngale bi mu dee jàngale di jàngale bàyyi ko daara ji ci diggante boobu itam la versifié maanaam la way téere yu bari yoo xam ne diggante bidaayatul hidaayati bu Imaam al-Fasaali boobu nga xam ne moom la waaye muy mu lay yinu sudur gannaaw bi mu gàttal ko def ko mu nawiru sudur ak téere Imaamu Sanusi boobu xam ne mooy Ummul Barahin ak yeneen téere yu bari mu nose ko nga xam ne Maam Mor Anta Sali ci boppam daana fab téere bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko bind di ko jàngal ay doomam mu wéy ci loolu ba nii nga xamee ne Maam Mor Anta Sali jóge na Mbàkke Kajoor ñëw bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali Lat Joor jóge na kër Amadou Yàlla ñëw Sugeer moom it mu ñëw jóge fekk na booba mu ngi nekkoon ci dëkk bi nga xam ne moo dend ak kër Amadou Yàlla ndax daawul nangoo bokk ak Lat Joor kër bi mu nekk bu daawul nangoo bokk moom dëkk ndax jàng ak jàngale mun la ànd ak ñooñu daf fekk na rek bu ko daan soxla nekkoon na musaawiram nekk sëriñam di ko ubbee di ko yee
di ko defal li nga xam ne moom la sëriñ defal taalibeem waaye daawul nangoo dëkk ak moom ci benn dëkk bi nga xamee ne ñibbisi na subeer moom mu ñëw Mbàkke Kajoor diggante boobu Mamour Anta Sali ñaari at la fa am daal di nelaw mu toogaat fa at ni mu fa toogaat di wéy ci li nga xam ne ca la nekkoon bi si Mamour Anta Sali nekkee di jàngale ba ni ma waxee woon sànq bi muy wax ne ku ma toppoon ngir jàng mën nga seet na nga def ku ma toppoon ngir jaar ci yoon wi ma jaar nga toog nu bokk ci ànd bi mu wanee li nga xam ne mooy li ko boromam defal ba sant ko nit ñi war a topp ci moom ngir xettaliku bi ñu demee ba nga xam ne biir na ñooñu ànd ak moom ak ñu àndul ak moom ñëpp loolu biir na leen ba nga xam ne xam nañ ne kéemaan la bu suñu borom wàcce jóge na foofu ñëw Mbàkke Bawol am na fa ñaari at yoo xam ne diggante boobu wëndeelu na ci di siyaare wàllu yi dem na Gànnaar wër na réew mi wërdu yu bari jël na leen siyaare na bàmmeel yu bari ba dellu si ba ci diggante bi nga xamee ne gannaaw moom am na ay xew-xew yu xewoon digganteem ak Lat Joor am ay xew-xew yu xewoon digganteem ak sëriñ si ñi nga xam ne ay mbokkam lañu ba tax na muy nit koo xam ne ni nga xam ne noonu la suñu borom nit ku mu nam ma jaarale ca yoonam wa lépp lu lay yàqal dana dox sa digganteeg loola la bu dee nit dana fexe ba dana dox sa diggante nit kooka ba doo jaxasoo moom xam ngeen ne jamono yi nga xamee ne woote na loolu ba njëbbal yi bari am na koo xam ne ci kàngami Lat Joor la woon bi mu jébbalusee fekk na mu amee woon ay jaam yu mu jëlee woon ci xare Samba Sadio bi mu dikkee sëñ bi def ne ko jaam yooyu nga xam ne da ngeen koo jëlee woon ci xare Samba Sadio bi nga xam ne Ahmadou Seexu lañ ca doon xare xeexal Lat Joor ak tubaab bi ba ñu rey ko jaam yooyu na nga tàggoog moom na nga ko bàyyi Yàlla ndax deful asaka ajuwul Makka te du alal ju lew ba nga xamee ne kooku tàggale naag boppam jaam ñooñu le moom kàngam Lat Joor boobee mbokkam yi nga xam ne ñoo bokk ak moom nekk ca pays ba benn bis dañ koo woo di wax ak moom ne ko yow day dan laa woo ci ndabal teraanga nga bokk seen ba mu yàgg nga jóg sa lëx suuf ci ndab li dem sa yoon loolu an la ko waral dañ koo léebu mu ne leen li ngeen gis day li ko waral man a way ñama carax bu metti boo xam ne xamatuma lu may def bi may jóg ba suuf si dal ci ndab li teyuma ko bi may dem itam xamatuma dama demee maanaam misaal na leen ne léegi damaa yëg lu ngeen yëgul damaa xam loo xam ne dugg na sama biir xol ba moo ma gën a li ngeen nekk ba loola lépp lu ma mën a tàggale moom danaa wacc loola te lépp loo xam ne dana tax loola gën a dëgër ci sama xol ba ma àgg ca sama bëgg danaa def loola ba mu ko defee ñu daal di xam ne kii mënatuñ ci moom dara ndax lim murid gi dugg na ci boppam taalibe gi dugg na ko ba kenn mënul ci moom dara bu bàyyi bañ ko defee Lat Joor ci boppam di fexee na mu gisee Sëriñ Tuubaa ba waxtaan ak moom ci loolu ndax sëriñ see ko ubbee woon ne ko jaam yooyu dagan na di ko bind ak di ko yónnee Sëriñ Tuubaa itam dañu ndaw lu mu yónni leneen lettre bu ñu ko bind mu tontu ko rek waaye du ñëw ba lettre ba ca mujj Sëriñ Adama Sall moo ko yóbbu lam wax ca lettre ba fekk lettre ba njëkk daf caa bind ne ko rus naa malaayika yi suñu borom yi di jàlloog man may jéggi samay jéego di jëm ci buur bu dul yàlla lettre ba mujj te Sëriñ Adama Sall yóbbu ko daf caa bind ne ko yow buur bi na nga xam ne Muhammad ibn Maslamata nee na aalim ci buntu buur mi ngi mel ne weñ wu tag ci kaw ay demaaja ba lettre ba àggee Xaalima Jaxate la ñu jàng ba lettre ba mu jàngee ba ak dal di jalu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un comme ko defee Lat Joor ne ko waaw loolu mu xanaa xale bi dafa wax lu rëy rëy mu ne ko man de wax na ma lu bon mu ne ko li mu la wax lu mu ni nee na alim ci buntu buur mu ngi mel ne weñ bu tàcc ci kaw ay dem àll ba mu ne ko dépp man kay man la wax li gën a bon ndax yow weñ wi la def man la def man maay dem kaw yi mais waaw kii nag moom naka la ñuy jëtalanteeg moom Xaalima Jaxate ne ko xanaa bàyyi ko rek ndax lu yàgg-yàgg moom dëgg gu wér la ne te kenn feesul bëtam te dër la lu dul yàlla kon nag ku bëreeg moom yaay daanu te ku mu daan da nga am gàcce ku ko daan nag da nga am naw lu rëy waaye mënees koo daan Lat Joor ne ko waaw kon nag nee ñu déeg janj du fee góob nañ ko bàyyi yàlla dogal ca dogalam ba benn jëmmi bis Lat Joor ci tukkeem jaar ci dëkk bu jege fa si Ahmadou Bamba nekk booba demagul Daaru Salaam mu daal di dégg na ànd naag Xaalima Jaxate jàngal na ko te téere dañ ne man allamaka harfan fa huwa mawlaak gannaaw loolu it xaritu Maam Mor Anta Sali la woon
te téere yi dañu ne min abarril barri an yaburral waladu ahla wuddi abihi ngir nuyu ji ma jaxate kala ba ma àggee nuyoo moom ba noppi ma nga toog ca suuf nangu wala toog ca ya ñu lal ah ba mu toogee ba bëgg a dem ne ko man de dama la fee déggoon de yow xaali moo tax ma ñëw di la nuyu si Lat Joor dal di delloo ci xelam xam ne dafa bañ ñu defe ne moom la nuyu si moom Lat Joor mu daal di naan loolu mu daal di wokk xaali ma jaxate ne ko waaw ñun kat sunu mbir moo ma lay woon gannaaw bëggoon nañoo gis kii mu tënu tey nag gis nañ ko occasion la nan waxtaan ak moom ci mbir mi xaali ma jaxate ne waaw yow de am na lu la bëggoon a laaj ndax gis nañu sunu mbokk mi ñëw ci yow li nga ko digal te nun jaam yooyu nun dañu ne dagan na ndax waa ji ñu rey dafa woote woon ak nubuwa maanaam prophétie ak yonent dafa ne woon yonent la muy Cheikh Ahmadou Cheikhou te kon deretam dagan na alalam dagan na nun sëriñ si nun ñëpp loolu leen ubbee woon yow lan nga ci gis mu ne ko waaw ndax am nga seede yu wér yu diine nangu ci ne Ahmadou Cheikh woote woon na nubuwa mu ne ko waaw mu ne ko ñan la mu ne ko waa Kajoor mu ne ko déet waa Kajoor mënuñu koo seede di ndax ay xusumam lañu maanaam ñoom lay xeexal te noonu du seede noonu mu ne ko waa Tamba Sadio bokk mu ne ko waa Tamba Sadio ñoom xamuñu ci dara yëguñu mbir mi lu dul xare bi sotti ci seen kaw ñii jóge fii ñii jóge fii rek ci seen kaw ñoom xamuñu ci dara wax ma yeneen seede xaalis seet xamul benn seede mu la ne ko yow daal suñu doom nga doon nañ la fekkal yàlla léegi yaa nu gën a xam yàlla bu nu fàttee te di ñu ñaanal mu jeex ba mu dëddee di dem mu dal di xam li nga xam ne moom la xaalis ma jaxate wax ak ni Lat Joor def mu wóor ko ne ñii ñoom lu yàgg-yàgg séddoo naan ñoom yóbbal luy jëm ci ñoom ci moom ci jamono yooyu ci lu jub dañ ca def ak njaamur luy si jëm ci moom ci lu jubul daañu tegaatañ lo mu seet ne itam sëriñ si amoon na ñoom moom itam xew-xew ndax ñeenti at yooyu jógee ci dale ca assasine ba foofu muy sañ ci Touba wëndeelu na fi dem na fu bari wër na réew mépp bàmmeel bu sumata siyaare na ko ku fi borom xam-xam wala ngay borom mbóot gis na la mbooleem wirdu bu fi nekk jàpp na la ba sikkar la lu yàgg ku yàlla defaloon wërsëg loola nit ñi yàlla daf koo nataloon xol yépp ñu di ko sotti alal ji kenn xamul nu mu toll te soxlawu ci dara doomu aadama yëpp bëgg ko ndax lii daje ci moom muy xam-xam bu bari bi jub gi maanu gi njëriñal àdduna li ki tawe gi ak laabir gi loolu tax turam daj këpp réew mi ñëpp di ko waxtaane ñëpp fonk ko ñëpp yëkkati ko ñi nga xam ne nag ñoo demee woon ne moom te di ay mbokkam ñoom it loolu tax ñu xaw a am lu njëkk ci seen xol tuuti ñu xaw ko sori ak sori mu gis ne kon ci ñaari wet yëpp muy sëriñ si muy ceddo yi ñu ci nekk am nañ wet buñ ko féete mu daal ne wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibadi jooyal naa sama mbir ci yàlla rek yàlla moom mu ngi jàlloog jaam ñëpp daal di wakkilu ci yàlla rek fekk na waxoon nañ ne sëriñ si moo ñoom bis ba njëkk mooy bi Maam Mor Anta Sali nelawee te altine ji nga xam ne mu ngi toll ci bis bëgg a jógee mu toog ci boppam wàcc fa kaamil bi muy bisu altine ci guddi bi mu nelaw ci suba sa biñ ko yóbbu deqale daf ca àndoon di dox ak ñaari tànkam fas wuñ ko bëgg a jox mu bañ di dox ba àgg ba mu àggee ci jiite jullee ga mu di sëñ tay ba sir ma dund mbee marti la ba mu jiitee ba noppi waare na fa ndokkeel dëfal maanaam sax ndokkeel dëfal mu daal di koy jagleel moom Cheikh Ahmadou Bamba ak dëfal boppam woo ko fekk boo ma nga ca catal mbooloo ma mu randu si bay dégg li muy wax nangu la jéggi mbooloo mi ndax jàppiwu ko ne loolu teggin la mu ne ko dama bëgg bu ñu jógee fii nu jubal ca Lat Joor bu ñu demee nu jaale ko defal ko ndax xaritu sa bàyyi la woon lool dénk la ko itam mu féetale ko fam la féete woon bi ma àggalee mu ne ko waaw léegi day dégg naa li nga wax dégg naa ci maa ngi lay sant
dem jaare bi nag lu rafet la waaye nag naan di ma ko dénk muy féeteeg man ak di ma féetale fenn moom du ma ko def du ma man muy njëriñ muy lor muy teraanga muy lu mu doon seenu ma ko lu dul ci yàlla donc seenu ma ko ci keneen loolu ci gone ko am ñaar fukki at ak juróom-benn rek kilifa yi nekk fi bëggoon ñu féetale leen loolu te mënuñu ko am ay borom xam-xam ay mag nit ñi dal di séddali ko foofu ñi nga xam ne nit ñu xelu lañu te xam yàlla loolu rëy fi ñoom lool ñu yéem ko yéem bu jaaxle bu doy waar ñi nga xam ne adduna rek la ñu xooloon it ñu dal di jàppee ne kii wax nii daal kii delloo jiitalaanga daal ak nitam moo des loola taxoon mu tontu leen ñaari fasida yooyu qaalu li yarkan li abwaabi salaatini ak qaalu safihun li sarfi anhumu basari kon gis nañ ne ci jamono yooyu nga xam ne mu ngi bàyyi ko foofee ca Lat Joor ak Xaalima Jaxate ñu xam ne kon léegi mën nañ ne ci nit ñi kudul taalibe yi jubluwoo ko ak jàmbur ñi nga xam ne xam nañu ni mu mel ak ñi nga xam ne dafa dëkk ci di leen fajal seeni aajo rek ak ñi nga xam ne lu ñu jaaxle laaj ko lu dul ñooñu waaye mbokk yi ak li jëm ci wetu ceddo yi ñoom wan nañ ko gannaaw loolu nag ba mu ne wa fawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi fekk diggante boobu la siiw googu xumb googu diggante boobu noonu dogu boobu mu wone taalibe yi la nekk ci ñoom moo gën a doyati kéemaan jamono yooyu ñu ngi yéeg nga gis taalibe buy yéeg ba ci njolaxtanal garab mu jiital boppam daal faxasu jóg ñi taal sépp ba mu tàkk ñu dugg ca biir ba mu gën ñu faxasu jóg ñi baxal satala teru ko naan ñii di dóor seen bopp ñii def mu nekk xasida ci penc mu nekk mbedd mu nekk yoon mu nekk ñi ci def ñi ne du fi amee di leen dóor di leen joñ dina ko seeni alal wépp wax boo xamee ne dellu si nañ ci sëñ bi ci mbir yu tiis muy xupp leen dellu ñaax leen wan leen ne da ngeen a war a wékki seen fit ak seen xol ak seen xel teg ko ci saxaaba yi li ñu def saxaaba yi moo gën a metti li ñu leen def te mosuñoo dellu gannaaw di leen wan ne la ngeen bëgg ku ko bëgg mu waruñu laa mën a def dara ci àdduna loo xam ne lii dana la tiis wala dana la taxawar a yokki saxaaba yi lépp lu ñu leen def nañ leen di ko ëpp te dañoo gën a rek takku gën a dëgër gën a nekk ci yàlla ba mu ko defee waxtu bépp boo xamee ne jóge nañ ci sëñ bi seen xol gën a dund gën a naat gën a fees ñu gën a mën a muñ ay xat gën a mën a muñ ay dóor gën a mën a muñ lépp lu ñu leen def loolu di tadxiya boo xam ne ñoom murid yi njëkk yi def nañ ko ñi nga xam ne kenn ku ci nekk gannaaw temps bi moom dafa matewul te sëñ bi sëñ Murtada am na kàddu yu fi bàyyi woon yu ñu war a jot li te pour mbokki naar yi am na lu ñu fi war a liggéey te am na kàddu yu jóge ci sëñ Abdou Lahad lépp bëgg a daje jamono bi dana xat xëy na waxtaan wi ni ñu ko bëggee woon am na lu des ndax sax danaa leen ko wax ci conférence yu bari yi may ñaan ak sujet yu bari yi jaxasoo damaa jaawale leen sujet bi ba traité beneen sujet beneen mawdu ba bi ma ñëwee fii booba bi ma agsee ci Ndakaaru biig loolu laa indi sëñ Maxtaar Njaay moo fa ñëw ci guddi wan ma ne programme bi ma gis ne beneen sujet bu bokkal ak bi woon bi ma xëyee itam aw ma genn yaatu mën a traité sujet boobu ñu ma laajoon loolu itam bokk ci rahmatullahi wa barakaatu yéekat muy sëriñ Sambay mi nga xam ne moo ñoo def conférence bi noo koy sant ci yareem boo nga xam ne mi ngi koy yar mboolem ndaw ñi di ko yar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jege ci ñu jub ci ñu jaamu yàlla ci ñu nangoo liggéey kooku moom doon na ci koo xam ne li ma ko yéene woon moo ñu defal ko benn salle boo xam ne dana ma 1 kilomètre te ñëpp mën caa dugg ci réew mi te mën a wax ak ñoom teñ di ko dégg dana ma wóor ne kon réew mi ñaari at rek ñëpp daañu teg yoon woo xam ne danañu xam ne lii day yar mënu koo weesu jub mënu koo weesu xam-xam mënu koo weesu Serigne Sam fédération des mourides du Sénégal ñu ngi yëkkati seen baat di la ko seeral di la sant di la gërëm di la ñaanal ci barke ci Ahmadou Bamba yal na yàlla eggali sa yéene ci diine l'islam ni mu ko bëggee ci barke Borom Tuuba sunu xol sedd na ci yow buy fas na lu yéene ànd ak yow ci lépp loo ne fas na lu yéene jàppaleel sa xam-xam fas na lu yéene lépp loo digle lu teg ci suñu tànk loo tere lu bàyyi ko ngir doo digle lu muy yiw doo tere lu muy yiwati noo ngi lay sant di la gërëm kon kàddu gi lu gàtt lay doon dañ koy daal di jox ki fi nekkal sëriñ Modou Bousso Dieng
bu jógee nag bu noppee. kon jërë ngeen jëf yéen mbokk yi di doon topp waxtaan wi Serigne Samba yi doon def ci istati islamique thème bi d'islam ak ndawloon kon foofu la kaset bi jeexee kon bëgg leen si indil benn laaj boobu Serigne Samba tontoo woon Italie 92 seen jël ci kaset bi leen jëlee laaj boobu laaju tasawuf la bu am solo si diggante Maam Jaara ak Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba jógee si del si gim del si woon si baatin kon laaju tasawuf la boo xam ne kon dilu Serigne Samba xam lan lay tontu si laaj bi ñu ngi ko jëlee ci kaset boo xam ne mi ngi ko defoon Italie 92 seen jëlee question boobu muy question tasawuf kon képp ku ittewoo ma nga woote ci 599 34 11 seen mbokkum dong seen taalibe moo doon jot li band boobu di ko leeral mbokk jullit yi ñu koy wax Cheikh Ahmadou Bamba Mbaye soppe Serigne Samba yi Touba Darou Minam kon Serigne Samba yi bisimilah nu diglu laaj booba xam loo ci tontu. dafa laaj mu ne ndax loolu laaju tasawuf la dafay jullit ñëpp la yitteel du murit yi rek du murit yi ak xaadir yi rek du murit yi ak tijaan yi rek murit yi ak xaadir yi ak tijaan yi ñëpp la laaju tasawuf la dafa laaj mu ne daañu wax ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu bu fi jógee duñ koy yóbbu ci këram mu ne Maam Jaara Buso bi nga xam ne mooy waajuram dafa génn si teew gi nag moom lay laaj ndax na muy demee ndax nit ki fi jóge tey borom maqaama mën na dellu si adduna rooxam rek kay dellu si wala rooxam ak jëmmam wala nan lay mën a dellu see li ñuy waxtaan yëpp ci nag ci mbooloo itam da fekk na day loo xam ne ki ko laaj bu ci amee sikki sàkk daañu ko mën a wan ba mu teg ci bëtam wala ñu wax ko loo xam ne dana xam ne lii moo ko dëgëral ndax laaju tasawuf la tasawuf xam-xamu boppam la boo xam ne mooy xam le nit ki soppiku xol ay meloom ci ragal yàlla ci dëddu ci bëgg yàlla ci farlu ci set ci leer digganteem ak boromam ndax fekk moom moo àtte jëfi jaam bi xam ne ñëpp ci yem mooy loi tasawuf nag diggante jaam bi ak boromam lay àtte jaam bu nekk kon ak sa tasawuf waaye si jaam ñëpp daje moo di ne yàlla am na ay xarit ci biir nit ñi xarit bi ca azal la ko amoon mën na dikk ci adduna sax amee melaw noonu yàlla di mooy ba yàlla walbati ko mu dem ba àgg ci di xaritu yàlla mën na koo judduwaale itam façon bu ne am na moo tax ñu ne kam min sadiqin fil ghaba wa kam min aduwin fil aba bari na xaritu yàlla bu nekk ci jubadi bari na noonu yàlla bu nekk ci jaamu bérébu jaamukaay yi di jaamu ndax nit xamul fu muy mujj na muy mujje waaye li leer moo di ruuxu awliyaullahi yi waxuñu yonent yi sax waaye ruuxi wàlli yi wa quluhum tasrahu fi samaai ma malaikati dil alaa'i bu ñu xasee ba libre mooy ñoom yaram bi ñu nekkoon kaso la woon ci ñoom bu ñu leen génnee ci kaso bi dañuy wëndeelu ci adduna bépp mën nañ koo jox misaal sax feneen ci ñeneen nit nettali dama koo xam ne nee na moom ma nga dëkk Bawal bu ma tuddee waajuram ñu bari xam ko si wala ku xamul dégg nga ko nee na dafa ñëwoon Tëngéej takk fi soxna si benn sëriñ moo ko amoon koo xam ne moo daan jiite jàkka ja fa jege mu jógee fi nee na bi ñu ko takkee nee na tëdd na ba guddi nee na gis góor gi mu ñëw nee na ma yow diw may sa moroomu baay ngay takk sama soxna dootoo ko dolli nee na ni ma cas ba nee na xaw ma fu asamaan nekk waaye jege naa ko nee na mu fas yéene maa dóor ci jàngi mu ne ma benn jëm ma ñëw bu bari karaw te sol mu ndëpp ci boppam nee na na sax ak ron bu guddi nee na ma jàppandu ci ron gi kott koo jàppandu ci du ma mën nee na góor gi biig mënu ci dara nee na mu meccitu bàyyi ma nee na ron gi daal di wàcc ci bu ma ne cëpp nee na bi may dem ron gi wëlbati ko sotti jëm ni nit ne ma xam delluwaat bi jëm ni ma xam nga ma nee na ma ne ko déedéet mu ne man maay Ahmadul Badawi Cheikh Ahmadul Badawi ba mu fi jógee léegi mat na juróom-ñetti téeméeri at yu tegal roo xam dellu fi di xett li nit te yooyu lu bare la boo seetee jàllu karamaati lawliyaay wala nga seet xëyatu lawliyaay li Abi Nuaym da nga gis siin
seen i jaloore ak seen i jëf yoo xam ne gannaaw buñ fi jógee lañ ko jëf. amoon na benn wàll yi boo xam ne yàlla daf ko nattoon mu bëgg doomam bëgg ko bëgg bi mu faatoo day mel ne nii rek di ko tiim ku ko def lu ko naqar rek mu fàdd la. fii ci gànnaar nekk nañu benn wàll yi boo xam ne nit dafa takkoon soxnaam mu ñëw ci guddi gi feeñu ko amee jëmm ji ba mu xàmmee ko mu xoj ko xoj ba mu sedd ñu yeewu gis muy ku ñu xoj xamuñu ku xoj soxna see ko nettali waxtaane ko mu ne nag loolu ndax seen roo mooy dellu si wala seen jëmm. roo dafa bokk ci ay meloom mel nu ko neex jëmm ji mu nekkoon nag moom lay tàmm moom lay gën a miin buy feeñu nit jëmm jooju lay dikkee bu fasul yéenee làqu ba kooka bañ koo xam bu fekkente ne dafa ñëw rek ñëw bu ordinaire di faj soxlaam wala leeralay dara wala xeet li nit na mu melee woon ci jëmm ji roo gi day melowoo ndax tàmm gi mu ko tàmm am miin gi mu ko miin ak jaamu yàlla gi mu ci daan jaamoo yàlla nga xam ne du bëgg a tàqali ko moom daf koy namm moo tax buy dikk ci yu mel noonu day dikkee melo wañ ko xamee woon ba melo woon nga xam ne ña ko daan gis buñ ko gisoon xam ne mooma bu ñëwee kàttan gi muy àndal mooy ëpp kàttan gam fi nekk woon ci adduna ndax wàllu yi dana am ne téeméeri bët bu nekkee ci adduna benn bët bi lay xoolee adduna benn bët bi lay xoolee ay ñoñam bu làqoo ba nekk fa suñu borom téeméer yëpp lay xëcc di ko xoolee doomu aadama yi du wàllu yëpp nag waaye am na kon loolu mu wax ruu gi bu ñëwee it dafay mel ne ñam meloon ci adduna mel ne lu nga ànd ak jëmm ji ruu mooy bénéfice jaamu yàlla gi mooy bénéfice leer gi ak dikkam moo ëpp solo sax dikkam ànd ak jëmm gi ñun xam ne boobu laaj loolu laaj bi ma tontu fii nu toll